maam Thierno Ibrahima Faty maam Thierno Ibrahima Faty mi ngi feeñ jamono ci atum 1866 ci dëkk boobu di Poroxaan di doomu Maam Mor Anta Sali Mbacke ak ku ñuy wax soxna Faty Issa Diop. maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru bu mu feeñee jamono ci atum 1866 ci dëkk boobu di Poroxaan booba dafa tombe woon nag waajuram wa Maam Mor Anta Sali Mbacke demoon wuy ji Maba Jaxu Ba ci xeex boobu mu woote woon ci dëkk boobu di Som. diggante boobu nag la doomu Maam Mor Anta Sali Mbacke bi feeñ jamono mu tudde ko maam Thierno moomu nag bokkoon ci ñenn ñi jàngaloon Maam Mor Anta Sali Mbacke nag lii di alxuraanul karim wala xam-xam. sëriñam booba nag la duppee doomam jii di maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru kenn la ci ñi jàngal Maam Mor Anta Sali Mbacke moom doomu soxna Faty Issa Diop ji nag am na ñu bokkal soxna Faty Issa Diop ñu ràññee ci ku ñuy wax soxna Aminta Mbacke bintu soxna Faty Issa Diop bintu Maam Mor Anta Sali Mbacke ak ku ñuy wax soxna Fatou bintu Mbacke bintu soxna Faty Issa Diop bintu Maam Mor Anta Sali Mbacke ak ku ñuy wax sëriñ Daam Faty Mbacke ibnu soxna Faty Issa Diop ibnu Maam Mor Anta Sali Mbacke ak moom maam Thierno Ibrahim Mbacke ibnu soxna Faty Issa Diop ibnu Maam Mor Anta Sali Mbacke ñett la bokkal waajur wu jigéen ak moom muy ñeent muy ñaar ñu jigéen ak kenn ku góor ñett ñooñu mu bokkal waajur wu jigéen di soxna Faty Issa Diop ak Maam Mor Anta Sali Mbacke soxna Aminta Mbacke bintu soxna Faty Issa Diop bintu Maam Mor Anta Sali Mbacke bi matee dem kër sëriñ Ndaam Abdourahman Lo lañ ko jébbaloon ci ndaam daaru Halimul Xabir ba tax na am na njaboot kii di sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ñaareelu doomu Maam Mor Anta Sali Mbacke ak kii di soxna Faty Issa Diop di soxna Fatou bintu Mbacke soxna Faty bintu Mbacke moom bi matee dem kër sëriñ Mandumbe Mbacke lañ ko joxoon ba tax na am naag sëriñ Mandumbe Mbacke njaboot ñu ràññee ci sëriñ Moodu Xabbaan Mbacke ñetteelu doomu soxna Faty Issa Diop bi ak kii di Maam Mor Anta Sali Mbacke di sëriñ Daam Faty Mbacke moom sax moo magoon maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru Mbacke Bawal la génnee àdduna ñu denc ko Mbacke Bawal waaye moom bàyyi wu fi ak njaboot ñeenteelu doomu soxna Faty Issa Diop bi ak Maam Mor Anta Sali Mbacke di maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru moo sanc nag dëkk bi di daaru muxti bi matee dal alxuraanul karim waajuram Maam Mor Anta Sali Mbacke moo ko dalal alxuraanul karim ginnaaw bi nag la ko jébbal xaritam nekkoon ab sëriñub jàngalakatub alxuraan di sëriñ ñang moom nag la jébbaloon doomam ji di maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ngir mu jàngee fa nag lii di alxuraanul karim waaye maam Thierno yàggul nag ci loxoy sëriñ ñang moom ab diir la fa def ñëwaat nag ci loxoy waajuram Maam Mor Anta Sali Mbacke mu jébbal ko magam ji nag xaadim rasuul sëriñ Touba seexul xaddim nag moo eggale njàngum maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ba maam Thierno Ibrahima Faty nekk ku géeju ci wàllu xam-xam ginnaaw bu mu nekkee ci loxoy magam sëriñ Touba seexul xaddim yabaloon na ko nag ci ku ñuy wax sëriñ Mor Birama Jaxate kooku itam nag ko amoon xam-xam la ci tund woowu di tundu Kajoor wi ngir mu dem nag mu saytu am njàngam ci wàllu grammaire arabe ak li ñu tuddee wàllu taalif ak ñoom seen ginnaaw ba ko sëriñ Touba seexul xaddim yabalee ci kër sëriñ Mor Birama Jaxate ci sëriñ Mor Birama Jaxate ba maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru doon fa sàkku nag lii di xam-xam laataa maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru di fa jóge bindoon na ay way jagleel ko sëriñ Mor Birama Jaxate bokkoon na nag ci la fa maam Thierno Ibrahima Faty doon sàkku muy lii di grammaire arabe ak naka lay def ba mën a way ay way loola itam amoon na ko nag laataa muy jóge foofu ci kër sëriñ Mor Birama Jaxate ba taxoon na nag way na sëriñ Mor Birama Jaxate ay way maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ma ngay wax ca way ya ginnaaw bu mu nuyoo jëwriñ jooju di sëriñ Mor Birama Jaxate ñaanal ko ma ngi koy wax ne yow mi sangub jamono ji yow mi sangub maas yi maa ngi lay nuyoo boo xam ne ni kenn mënu koo wutalub yamukaay nuyoo boo xam ne nii mi ngi mel ne parfum yi gën a fort ci parfum yi yow mi nga xam ne nii ñu ngi lay wut si ngir deñug réer yow mi nga xam ne ni képp ku réer bu la dëgmalee gindeeku nga mel ne aw weer ci lëndëm ba tey ci biir wayi maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru mi ngi wax sëriñ Mor Birama Jaxate di misaal ci boppam di ko wax ne koo xam nii daal ñëw na ci yow di ab doxandéem te xamul dara di sàkku na nga xamal ko kooku moo lay way yii wayu yaatu daal la maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru wax jëmm jooju di sëriñ Mor Birama Jaxate ci bi ko fa sëriñ Touba seexul xaddim yabalee ngir doon natt xam-xamam ba xam fan la toll ñu teewlu way ya fa maam Thierno defoon ginnaaw bu mu fa demee ci ndigalul xaadim rasul ala siixi waxti seydi ji salaamun faridun laa yubaari bi misli salaamun kama miskin wa wardawil al nadbarin ala seyxi ibrahima misbaayi ahli nabaal jola azal ardi jami ama kama tantawi fi lbadri sulamatu leylihi fakam jaa'ilan xarsaara fahlan mubajjalan wakam min xamilin faaqa falan bifadli ala ayyuha almaqsuud
بكل متن ويا من يسير الخمر بار لسيلي أتاك قريب من بلاد بعيدة فلا يغفلن عن سي القرب لجالي وكن لي أبا برا رئيما وناسيا فأبخاك رب الأرض آوي الجسلي ولله لو كنت سالا من خدودكم إلا مماتي ما نلت بالمقصود. ginnaaw bu maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ñëwee ci loxoy sëriñ Mor Birama Jaxate bu bind fa way yooyu mu wayoon jagleel ko sëriñ Mor Birama Jaxate sëriñ Mor Birama Jaxate itam tontu woon na ko di ko xamal ne giñ naa ci suñu borom ne su ma la gisul woon wala su ma dajewul woon ak yow li ma bëgg duma ko am. ñu teewlu way yu ko sëriñ Mor Birama Jaxate delloo waatoon ginnaaw bu ko maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru bindee ay way. أجابه الشيخ مور برام جحته والله لو كنت ذا لطم خدودكم إلى مماتية ma niltu bi maqsuud way yooyu la ko sëriñ Mor Birama Jaxate delloo woon mu del si waat nag Mbàkke Kajoor ci loxoy magam ji ko baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ginnaaw bu mu jógee foofu itam sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim itam yabaloon na ko ci kër ma kala ci sëriñ ma Jaxate kala ngir mu dem fa itam nag wéyal am njàngam ginnaaw bi nag lay doogu ñibbi si waat nag Mbàkke Kajoor sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim nag joxoon na ko daaray Mbàkke Kajoor jooju maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru nekk fay jàngale ci wàllu xam-xam ba tax na ci yoon wi bari na lool ñi fi jàng xam-xam maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru ji moo leen jàngal xam-xam mu nekk nag ku sus rëkk nag ci ginnaaw magam ji Xaadim Rasuul ba tax na lu bare bari maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru taxawu na ci magam ja ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ci atum 1882 seen waajur wa génn àdduna ci atum 1883 yoonu murit taxaw te magam ji Xaadim Rasuul moo ko taxawal waaye nag maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru day daadi fekk si magam nag ci bëgg-bëggam ndax kat laataa muy nekk mag waajuram Mamor Anta Sali Mbàkke jébbaloon na ko magam ji di Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim kon bëgg-bëggum magam day daal di nekk nag yittey rakkam ba tax na maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru bi yoonu murid di taxaw te magam Xaadim Rasuul taxawal ko day daal di nag fekk si magam ci bëgg-bëggam ndax kat léppam magam moo ko taxaw te moom kat itam féete na magam foo xam ne nii kat ñoo ko fa féete bariwul mu nekk nag ku jàppale magam ci yoonu murid ba tax na mag ñi njëkk a jaayante ci yoonu murid bari na ci lool Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ñoo xam ne buñ jaayantee ba noppi day woo maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru na leen fasante leen ay kóllëre ba tax na seex su bare bari ci seex si maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru am na fay turandoo li ko waral mooy kóllëre gu Seexul Xadiim boole woon maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru ak mag ñooñu doon jaayanteeg moom ci Mbàkke Kajoor wala ci Tuuba loolu moo waral itam ceerno yi bari lool ci ëttu mag ñi daaray xam-xam jooju ko magam joxoon itam ci Mbàkke Kajoor tax na itam maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru itam bari na ci yoon wi ñoo xam ne ni itam seenub xam-xam sell na te maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru moo ko def ci ñoom ñu ràññee ci cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim cheikh Mouhamadul Lamin Baara Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ak rakkam ja Sëriñ Balla Coro Mbàkke ibnu Mamor Anta Sali Mbàkke ak ñeneen ci yoon wi yoonu murid nag wéy nag di taxaw ci Mbàkke Kajoor ginnaaw Mbàkke Kajoor nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim bàyyi ko na Mbàkke Kajoor ñëwaat ci Mbàkke Bawal ngir sanc si nag Daaru Salaam ak Tuuba lépp itam rakkam ji maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru mi ngi ci ginnaawam sës rëkk nag ci moom nekk loxom nday jooram ginnaaw buñ sancee dëkk bu sell bii di Tuuba Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim def na fi lu tollu juróom-ñaari at yu teg ay weer dem nag ci dëkk bii di Mbàkke Baari Jolof Mbàkke Baari Jolof googu nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim amoon na fa takk-takk ak kii di maam Abdullo ba tubaab bi woolu woon ko nag ci dëkk bii di Ndar Géej waaye ca yoon wu njëkk wa kii di ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim demul wuy ji maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru mi nekkoon loxom nday jooram la woolu ak ku ñuy wax Sëriñ Demba Kebe ngir di leen wax ñoom ñaar ñu ànd nag dem ci dëkk bii di Ndar Géej ngir laaj ba xam lan la ko tubaab bi doyee tontub ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nag ci loxoy maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru la ko tegoon ab diir lañ ci teg ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nag dem wujji tubaab bi keroog bi muy dem itam njaboot gi maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru la leen dénk ak nag lii di yoonu murita Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim def yoon wi ñaar waaye fabaat lépp nag jébbal maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru mu fab ñenn ñi jébbal sëriñ Mandumbe Mbàkke fab ñenn ñi jébbal sëriñ Ndaam Abdourahman Lo fabaat yoon wépp nag jébbal maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru ngir mu saytu ko waxoon mag ñi nag bépp jafe-jafe bu ñu am nañ dem laaji Ceerno bépp yitte bu ñu am itam nañ dem laaji Ceerno bépp addiye bu ñuy jox itam nañ ñëw jox ko Ceerno ndax ay gëtam ak i tànkamkat ci Sénégal maam Ceerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru la ndigal loolu itam
mag ñi jëfe woon nañ ko ndax diirub lu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nekk nag ci dëkk boobu di Gabon wala ci réew moomu di Gabon maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru moo nekk jëwriñu yoonu murita ba ni sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñibbisee ci géej gi ci le 11 novembre 1902 ci fukki fan ci mois de août ci atum 1895 bi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim demee ci géej gi mag ñi wéy nag di topp ndigal li leen fi ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bàyyeel mooy topp nag ci ginnaaw maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru mag ñooñu nag dajale woon nañ ay addiya jébbaloon ko maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru maam Thierno itam faboon na addiya yooyu nag dajale woon ko jébbaloon ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wala yónnee woon ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci réew moomu di Gabon ginnaaw bu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jotee addiya ya bindaatoon na lettre nag maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru di ko xamal ne addiya yi nga ma yónnee woon jot naa ci waaye nag maa ngi sàkku ci yow nga wax nag mbooleem muridi ñu fonk lool jaamu suñu boroom te farlu ci lool ak yow moomu nag di maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru jigéen ñi itam wax leen ñu gën a góorgóorlu ci sëy yiñ nekkee te jaamu itam nag suñu boroom mag ñi itam di seex si nga wax leen nag ñu toog nag ci place yi ma leen dël te bàyyi nag gëweelu gu metti gi ñuy gëweelu ci biir réew mi wax leen nag ñu bako te toog nag fañ leen dël ku ci am ay yitte nag mën na koo doxi waaye bu yitte yi matee ne del siwaat fañ ko dël te toog fa lettre bi Seexul Xaddim bindoon maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru di ko ca wax loolu moo nekk nii ñu teewlu lettre bi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. وقد وصل الأرز وسكر المسلمين إليه فاليوم اشتغل بإدامة الأوراد النوافل ومر جميع التلاميذ بالاجتهاد فيما بينهم وبين ربهم وليتركوا غير ذلك ومر أكابر التلامذة بالمكث عند ديورهم بلا دوران فمن له حاجة فليصر إليها ومن لم تكن له حاجة فليمكث في محل ومر النساء بالاجتهاد في الصلاة وبغيرها من جميع ما استطعنا من الخير ومر الصبيان بالاجتهاد في تلاوة القرآن حفظا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru nag wax na mag ñi nag li Serigne Touba Seexul Xaddim waxoon ci lettre boobu mag ñi itam jëfe woon nañ ndigal li ba ni Serigne Touba Seexul Xaddim ñi bisee ci géej gi Serigne Touba Seexul Xaddim nag wéy des Gabon ba le 20 septembre ci atum 1902 laataa muy ñibbisiwaat ci réew mi di Sénégal nag bindaatoon na lettre maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru Seexul Xaddim ma ngay wax maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ca lettre ba ginnaaw bu mu ko nuyoo ma ngi koy wax sama mbokkum bopp mi ma ngi koy wax itam murit bu dëggal bi di murit saadeex bi ma ngi koy wax nag ca biir lettre ba moom Serigne Touba Seexul Xaddim di xamal maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru na wax jullit yi nag ñu gën a farlu ci jaamu suñu boroom rawatina murit yi Serigne Touba Seexul Xaddim mi ngi koy xamal ci lettre bi lii di jàkk ji itam nag na koy jiite waxtu juróom jigéen ñi itam nañ toog nag foofu ñu leen dël ci wàllu sëy te góor lu fa murit yi itam nag nañ farlu ci liggéey te nangoo liggéey wax ju yaatu daal la ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim wax ca lettre ba maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ñu teewlu ko. alhamdulillahi ala kulli xaal wasalaamu ala baabil kamaal wa man iqtafa asaarahu min arrijal haada wa innahu ila almuridi sadiq wal axi raiq ibrahim salaamun taam wa ikraamun aam mujibuhu an taalama bi anni خير وعافية وبأني آمرك بالاجتهاد في التعلم والتعليم وفي المسجد ومر بالاجتهاد في القراءة وفي الصلاة وفي الجلوس في بيوتهن. ñaari lettre yooyu rek day wane ne ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim daana bindanteeg rakkam ji di maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ndax lépp yoon wi kat ginnaaw bu fi Serigne Touba Seexul Xaddim bàyyi koo dem ci géej gi maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru la ko dénkoon ba tax na saa su ne daana wax ak maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ci yoon wi Serigne Touba Seexul Xaddim itam bindaatoon na yeneen lettre maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ndax soo demee ci lettre bii mu bindoon maam Mor Jaara magi mag moom ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim di ko wax ne su ma sañoon njabootug maam Mor Anta Sali Mbacke gépp nekk benn te topp ci sa ginnaaw nga nekk seen mag ma ngi koy waxaale ci biir lettre boobu di ko wax ne nag kii di Thierno Birahim na fab njaboot gi nag dëkkoo leen te féetewoo ñoom fu ko soob mu dëkk fa ak ñoom rawatina na sama dëkk bu
sell bële di Touba. soo delloo itam ci lettre bi ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim bindoon doon wax maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru kii di Cheikh Mamadul Bachir Mbacke itam su matee jàng itam nañ ko dalal alxuraanul karim ci kaamilu alxuraan bii ma Cheikh ma Baabu Géey jox ngir di ma wax ne Cheikh Adama Géey génn na àdduna te kaamilu alxuraan bii ma jébbalaat la ko maa ngi lay sàkku nag ci yow ci lettre bii ma la bind bu Cheikh Mamadul Bachir matee dal alxuraanul karim nañ ko ci dalal alxuraanul karim te itam nag nga teg ko ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mu jàngal ko alxuraanul karim kon boobu lettre itam sëriñ Touba Seexul Xaddim bindoon na ko maam Thierno Ibrahima Faty ak yeneeni lettre ngir kóolute gu doomu Mamor Anta Sali Mbàkke bii am ci doomu soxna Faty Issa Diop bi ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim wéy des Gabon ba le 20 septembre ci atum 1902 mu bàyyi ko le 20 septembre 1902 ngir fas yéene del si wat ci réew mi mu cosaanoo di Sénégal fukki fan ak benn ci mois de novembre ci atum 1902 la wàcc nag ci port bu Ndakaaru fukki fan ak benn yooyu ci mois de novembre ci atum 1902 nekkoon bisub talaata moo dëppoo woon ak itam talaata juróom-ñeenti fan ci weeru Shahban ci atum 1320 ci gàddaay gi def na nag ci dëkk bi di Ndakaaru ay fan ginnaaw bi nag la bàyyikoo Ndakaaru nag dem ci dëkk bi di Ndar Géej laataa muy bàyyikoo Ndakaaru moom ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim gisee na fa ak Cheikh Issa Diène doon sàkku ci Cheikh Issa Diène mu dellusiwaat nag ci suuf sii di Bawal ngir wax maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru di ko xamal ne sëriñ Touba Seexul Xadim nee na ngeen dajee Ndar Géej te booy ñëw Ndar nag nga indaaleel ko lenn nag ci njaboot gi ñu ràññee woon ci Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke di doomu Xaadim Rasul soxna Assu Mbacke Mbacke Kajoor di doomu Xaadim Rasul sëriñ Amar Fall Mbacke di doomu Cheikh Ibrahima Mbacke Mbacke Kajoor di rakkitim ci ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim ak moom moomu di maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ginnaaw ba ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim bàyyi ko Ndakaaru nag dem ci dëkk bi di Ndar Géej maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru itam fekk na ko fa ci kàddu yu ko Cheikh Issa Diène wax di ko xamal ne sa mag ja Xaadim Rasul nee na nga fekk si ko ci dëkk boobu di Ndar Géej sëriñ Touba Seexul Xadim ak maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ñi ngi mujje gise bisub samedi 10 août 1895 ba lundi 17 novembre 1902 lundi 17 novembre 1902 boobu nag moo dëppoo woon nag bisub altine fukki fan ak juróom ci weeru Shahban ci atum 1320 ci gàddaay gi altine fukki fan ak juróom ci weeru Shahban ci atum 1320 ci gàddaay gi la sëriñ Touba Seexul Xadim gisee waat ak maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ci dëkk boobu di Ndar Géej seen gisewaat googu sax moo waral màggalug Daarul Muxti gi ginnaaw bu ñu gisee ci dëkk boobu di Ndar Géej nag sëriñ Touba Seexul Xadim dafa wéy desani Ndar Géej maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru itam ñibbisiwaat ci fii mu nekkoon di Daaru Marnaan ginnaaw bi nag la sëriñ Touba Seexul Xadim jóge Ndar Géej jaar Louga bari jàmm Siise Sànnoosi jaar fi mu jaar ba ni mu egsee ci nganuk Daaru Salaam gi ginnaaw nganuk Daaru Salaam gi nag lay doog a seet si na kër gi mu waxoon maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru mu sancal ko muy Daarul Marnaan googu nag sëriñ Touba Seexul Xadim def na fa janvier 1903 ba juin 1903 mu doog a dem nag gànnaar googu nag maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru dem na fa ginnaaw bu ko fa ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim wooloo mook maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridina ndax soo demee ci jazaawu sàkkooru jéeri ji Cheikh Moussa Ka ma ngay wax ne kii di maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru dem na gànnaar ginnaaw bu ko fa Seexul Xadim wooloo te yoon woowa itam mook maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridina ñoo fa dajee wala ñoo fa ànd ginnaaw gànnaar ca yéen jolof itam maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru itam daana fa dem de seeti ko baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim ba ci ca yéen jolof googu sax la waajuróom wa génne àdduna di soxna Faty Issa Diop ginnaaw ca yéen jolof njaareem itam daana fa dem di seeti ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim kon ginnaaw Gabon fépp foo xam ne nii ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim nekk na fa maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru fekk na ko fa ndax kóolute gu ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim amoon ci jëmm jooju maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru nag sanc na ay dëkk bi sëriñ Touba Seexul Xadim di dem ci géej gi Mbacke Baari Jolof la ko bàyyeeg njaboot gi maam Thierno Ibrahima Faty ginnaaw bu mu jógee Mbacke Baari Jolof jaar na ci dëkk bu sell bii di Touba waaye yàggu fi ginnaaw bi nag la fi jóge dem Mbacke Bawal fi tolloog Mbacke mu sancoon fa nag ab dëkk nekkoon fa waaye dëkk boobu nag dafa nekkoon yoonu junne ba tax na bari na ñoo xam ne nii sax foofu lañ génnee àdduna ñu xayma woon ko ci juróom-ñetti doomu aadama ginnaaw bi nag la maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru jóge foofu nag doog a sanc guy ngoraan nag moo tolloo fii ay saak Sadio nekk foofu la nekk ba ni ko sëriñ Touba Seexul Xadim joxe ndigal ngir mu dem sanc kërug Daaru Marnaan gi waaye foofu mu sancoon nekkoon fa di guy ngoraan dafa mujj gent ginnaaw bi nag sancaat na fi Daaru Marnaan mooy fii sëtam bii nekk di sëriñ Mbacke Daba Sarr ci ndigalul ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim sëriñ Touba Seexul Xadim moo yónni ku ñuy wax sëriñ Abdoulaye Ndour booba sëriñ Abdoulaye Ndour moom mi ngi ci réew moom di Congo
ginnaaw bu mu bàyyi koo Congo nag fas yéene woon a dellusiwaat ci réew mi di Sénégal la ko seexul xaddim nag yóbbante waale di ko wax ne nag su demee na wax maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru mu jóge foofu mu nekkoon te dem sanc nag ci wetu guy tàkko te bu demee foofa itam bu ko sancee pare na ko tudde daaru ci lettre bi sëriñ Abdoulaye Ndour indiloon maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru loolu ma ngi ca woon ak yeneeni lettre yu sëriñ Abdoulaye Ndour indaale loon maam Thierno Ibrahima Faty yenn yi sëriñ Touba seexul xaddim di ci wax njaboot gi yenn yi mu ciy dénkaane kon sëriñ Abdoulaye Ndour moo wax maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru na ko sëriñ Touba nee na nga sanc kërug daaru marnaan gi sëriñ Abdoulaye Ndour moomu nag bi muy delluwaat Congo la yóbbaale kaamilu Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ngir di yëgal xaadim rasul ne ko sa doom ja bind na kaamil bari na itam lettre yu ñuy wax ne sëriñ Touba seexul xaddim moo ko bind ci bi mu demee ci géej gi sëriñ Abdoulaye Ndour mii moo ko indaale ca yoon woowa ci atum 1913 sëriñ Touba seexul xaddim yabaloon na ko nag mu dem sanc dëkk bu tudd daarul moxti ginnaaw daaru moxti itam maam Thierno Ibrahima Faty sanc na dëkk yu bare bari ñu man cee ràññee koso ba tax na sax dëkk boobu mu sanc tudde ko koso am na ay turandoom yu ñuy wooye koso sanc na itam dëkk bu tudd cinkóoli sanc na itam dëkk bu tudd daaru salaam sanc na itam dëkk bu tudd colli sanc na itam dëkk bu tudd jatmi ak yeneen yi dëkk yum sanc yenn yi nag ay taalibeem la leen jébbaloon ngir ñu féete fa ndax bi muy sanc dëkk bii di daaru moxti maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru lu tollu ñeen fukki kilomètre carré la gor te ci biir ñeen fukki kilomètre carré yooyu ay dëkk la ko defoon itam yu wër daarul moxti ci dëkk yooyu nag la nekkoon di liggéey di yar ak di jàngale mu nekkoon nag ku ubbeeku ku daa dimbalee moom rakku seexul xaddim bi ba tax na crise bi amoon ci atum 1929 gouverneur général bi fi newoon ñëwoon na seet si ko di sàkku ci maam Thierno Ibrahima Faty te li mu yor ci ab dund mu séddale ko réew mi ndax ca jataay boobu gouverneur général bi mi ngi doon xamal maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru di ko wax ni crise bi metti na lool rawatina nag ci prison yiñ tëj doomu aadama yi ñi nekk ci prison yi ab dund tëna leen lool loolee itam maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru tontu woon na tubaab bi loolee tubaab bi soxla woon itam joxoon na ko muy ab dund ba tax na sax tubaab bi mujj na am lu kawe njortam ci lim doon laaj maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru kon maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ku daa dimbalee la bi ci des itam mooy seex si toll na temps yoo xam ne ni maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru lim daa bay daana ko séddale seex si ndax seex si kat ñu ci baree bari bi ñu jaayanteeg sëriñ Touba seexul xaddim boole woon na leen ak maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru te itam bi sëriñ Touba seexul xaddim demee ci géej gi ci atum 1895 moom la dénkoon taalibe yi loolu itam taxoon na maam Thierno itam daana fob loolu mu daa bay daa ko séddale seex si ku xamoon lu ko war la mbooloo moom mu àndaloon ngir di liggéey ngir ku baax ki sëriñ Touba seexul xaddim ak lu jëmale yoonu murit kanam tax na itam ñu ci takku maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru def na leen ay cheikh ñu mën cee ràññee ku ñuy wax sëriñ Paate Silla maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru moo ko defar am na itam ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Samba maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru moo ko defar sëriñ Moor Jëbbu Mbacke moom itam maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru moo ko defar ku ñuy wax sëriñ ma Yaasin Jóob itam maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru moo ko defar sëriñ Maxtaar Géy itam maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru moo ko defar xam naa daal ku bëgg lim ku maam Thierno Ibrahima Faty ndaamal daaru seexal daa juum waaye nag ku dellu ba ci marché bi ko Cheikh Moussa Ka defal daa yëg ne maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ku daa defar la ak di defare defar googu nag ak di defare taxoon na maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru nekkoon itam jàmbaar nekk itam ku ràññeeku jàmbaar jooju mu nekkoon nag tax na itam nag lii di daaru moxti ku leen tudd fetal googu itam njabootug maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru itam ràññeeku nañ ci lool am na nag xissa yu bare yu ci tàbbi am na ñu ne maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru itam ci xeexu màbba bi la feeña jamono loola itam taxoon na mu bëgg nag lii di fetal am na ñu ne lislaam itam dafa baaxoo yor fetal ndax am na yenn événement yi ci biir lislaam fetal dana tàkk am na ñu ne déedéet sancub daarul muxti dafa metti woon boole koog itam yàqkat yi bari woon lool ba tax na itam loolu taxoon na maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru itam daa jëfandikoo lii di fetal yàqkat yooyu nag moom moo nekkoon diggante golo ak galo am na ñeneen ñu wax ne lool moom moo taxoon maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru daa ko yor waaye daal li wér te wér mooy maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru daana ko jëfandikoo bu daa ziyaare ji ko baax ki sëriñ Touba seexul xaddim loolu itam tax na ak njabootam itam sàmm loolu ngir barkeelu ci seen jëfi waajur parce que boobu mu amoon ci yoon wi ak ràññeeku googu mu amoon ci yoon wi tax na itam mag ñim bokkaloon ëttub ku baax ki sëriñ Touba seexul xaddim mag moo ci tudd rek tudde woon na doom maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ngir cofeel gum amoon ci moom ba tax na képp kum bokkaloon ëttub ku baax ki sëriñ Touba seexul xaddim man ngaa wax ne aw turandoo maam Thierno amoon na ko fa turandoo yooyu mu amoon ci ëttub mag ñi nag tax na ay turandoom ñu leen di wooye tur yu baree bari yu wuute ndax am na ay turandoom yu ñuy wooye Thierno am na ay turandoom yu ñuy wooye Birahim am na ay turandoom yu ñuy wooye Ibrahima am na
ay turandoom yu ñuy wooye xalil am na ay turandoom yu ñuy wooye koso am na ay turandoom yu ñuy wooye ndaamal daaru ak yeneen i tur yu ñuy wooye maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru loola itam taxoon na ñaari doomu seexul xaddim yi mu jàngaloon kenn ku ne itam tudde woon nga ko doom muy Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke tudde woon na ko am maam Thierno moom moo bokk sëriñ Dan Xariloo waajur bu jigéen Cheikh Mamadou Fadal Mbacke itam tudde na ko doom ngir jàngal gum leen jàngal ak yar gum leen yar jàngal googu mu leen jàngal ak yar googu mu leen yar taxoon na itam kii di Cheikh Mamadou Fadal Mbacke daana seeti lu bare bari maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ci dëkk boobu di daaru muxti ba tax na sax defoon na ay way ci jëmu jooju di maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ma ngay wax ne ñëw naa nag ci dëkk bi di daaru muxti seet si nag ki nga xam ne nii moom mooy joxe waa kon bi ci dëkk bi nga xam ne nii moom mooy dëkkub joxe waa kon bi ngir mu jox ma nag ci ngëneel yi muy joxe kii ma seet si nag jikkoom nag jikko la ju sax nag ci moom jëmm ji nag ak tabam bu amee bu ñàkkee ci jamonoy ñàkk ak jamonoy amitam ñoo yem heure boo ko seetsee mu jox la ci tabam ñu teewlu way yi Cheikh Mamadou Fadal Mbacke defoon ci maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ginnaaw bu mu ko seetee ci dëkk boobu di daarul muxti ataytu ila al mi'ta'i fi daaril mu'ti li yushki shakwa al xabd minni bil basti xamidul xisaali thaabitul jahthi ummatun xalifun nada fi xaalil qasbi wal qati kon way yooyu la Cheikh Mamadou Fadal Mbacke defoon ci waajuram maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru itam moom itam ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wayloo woon na ko magam ja maam Moor Jaara ba tax na defoon na ay bayit itam ci maam Moor Jaara bun zahirun nada badin fadailahu jammun xataayahu bal axsa min addiyami wallahi lawlaahu kunna fi safa jurufin haarin walam yanfalab tamsin anil alami alhamdulillahi fi wafqi samaan bihi wa kaana zuduhu fi l-urbi wal ajami bayit yooyu la maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru defoon ca magam ja maam Moor Jaara ci ndigalul magam ja Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ba tey ci jëfi maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru mën nañ cee ràññee lu takkoo takku ndax bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim demee ci géej gi ci atum 1895 ba ci atum 1902 moom la dénkoon njabootu boppam gi taalibey boppam yi ci misaal yoon wi ba tey ci jëfi maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru bari na itam ci yoonu murid ñum jàngal lii di xam-xam ñu mën cee ràññee rek ñaari doomu Seexul Xaddim yi muy Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ak Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ak rakkam ja Sëriñ Balla Coro ba tey ci jëfi maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ñu mën cee ràññee ku sosoon rëkk la ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ba nekkoon loxob nday jooram ba tax na Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wóolu woon na ko ba yónni na ko fu bare bari ndax bi tubaab bi njëkkee convoqué ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ca Ndar maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru la yónni woon ba tey ci jëfi maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru bi doomi ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim feeñee jamono di Cheikh Abdou Khader Mbacke moom la Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim woolu woon ngir wax ko mu dem wutal Cheikh Abdou Khader Mbacke aw tur di ko wax nag bi su keroog yéexalal say jéego ba ni ngay demee ak ni ngay dikkee ndax jëmm jooju ngay tuddi ka tuutul ku la gis wala koo gis jéggal nañ ko ay bàkkaaram ba ni ngay demee ak ni ngay dikkee ba tey ci diggante ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ak maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru seen baay tëx ba di Sëriñ Ibrahima Mbacke Kajoor bi mu génnee àdduna moom la ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim waxoon mu dem toog fa ab diir loolu moo waral ci dundug maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ñenn ñi di wax ne amoon na kër ci Mbacke Kajoor ci atum 1926 Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim binduloo woon na Sëriñ Mbacke Bousso ab demande d'autorisation ngir ñu amal ab jumaa ci Touba jumaa jooju itim maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru la Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dénkoon liggéey ba tey ci diggante maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim kaamilub alxuraan biñ tudde woon mag moom ginnaaw bu fi maam Moor Jaara bàyyi ko kaamil boobu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moo ko waroon a moom waaye biñ ko yitee ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci njaareem maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru la wax ne na ko yor soo demee ci marché bi ko Cheikh Moussa Ka defal ma ngay wax ne ci bayti moom fekk na fa kaamil ba te booba mi ngi ci loxoy maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moo waxoon ne na ko maam Thierno yor ndax benn la bisu keroog bi ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di wax ne nañ jébbal kaamil bi maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru dollil na ko ca mbubbum boppam ndax soo delloo ci marché boobu Cheikh Moussa Ka defal kii di maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru mi ngi wax ne mbub moomu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim boole woon na kaamil bi jox ko maam Thierno Ibrahima Faty maam Thierno nee na Cheikh Moussa Ka su ma masaa banque su ma ko solee damay nangu ba ne doy na Cheikh Moussa Ka sax mi ngi wax ci marché bi ne képp koo xam ne ni yor na mbub moomu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim joxoon maam Thierno da ngay fase banque mooy ñàkk moom doo ko def ndax maam Thierno moo ko wax ne mbub moomu su masaa ñàkk bu ko
solee day am. kaamil boobu nag sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke mi waajuru sëriñ Mbàkke soxna moo ko bindaloon maam Balla Aysa. ba tey ci diggante maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru ak ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim laataa yoonu murid di taxaw ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim àndoon nag maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru ci dëkk boobu di Ndar Géej ci ku ñuy wax sëriñ Aas Kamara. sëriñ Aas Kamara nag wàlliwu la woon nitug diine la woon itim tey itim ci tarixa bii di alxaadiriya la bokkoon. sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim seeti woon na ko ngir di ko laaj wirdu xaadir ba tax na sax maam Aas Kamara moomu joxoon na sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim wirdu xaadir. keroog ba muy dem maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru la àndaloon. sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim def na ci dëkk boobu di Ndar Géej ay fan ngir di laaj wirdu wa maam Aas Kamara. ci diirub nag lu ñu nekk ci dëkk boobu di Ndar Géej la ñuy dunde maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru moo koy yelwaani. Ndar googu ba fa ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim demee te àndoon faak maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru da doon sàkku ci maam Aas Kamara lii di wirdu xaadir ngir maam Aas Kamara jox ko wirdu wa. dafa tombe woon nag maam Aas Kamara nag dugg nag lii di xalwa te nekkiinu Ndar googu yàggoon ci ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ba mu doon sàkku ngir mën a dem gànnaar jëli wirdu wa wala Makkatal Mukarrama sax dem jëli wirdu wa. maam Thierno Ibrahima Faty doon na sàkku ci Seexul Xaddiim ngir ñu bàyyi ko Ndar googu nag ngir mën a dem Makkatal Mukarrama waaye ginnaaw bi nag sëriñ Aas Kamara dégg na waxi ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim di ko wax ne bul dem Makkatal Mukarrama te fii diir bu néew lépp a ngi ci say loxo wala ci say loxo lay mujj te maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke mii nga àndal nag nanga ko fonk ndax bu ëllëgee kat mooy nekk sa lépp. ñu teewlu way wi Seexul Xaddiim defoon ci Ndar Géej googu ginnaaw ba mu fa demee ci maam Aas Kamara doon ko sàkku nag lii di wirdu xaadir te maam Aas Kamara yeex koo jox nag lii di wirdu wa te nekkiinu Ndar googu yàggoon ci moom ba taxoon mu doon ñaan ngën di mbindéef sallallahu taala alayhi wa sallam mu jógee Ndar googu ak nu mu fa mën a jógee. ñu teewlu way wax rabbi bi jaayil mustawa wa man dari kon way yooyu la Seexul Xaddiim bindoon ci Ndar Géej waaye ginnaaw bi nag maam Aas Kamara jox na ko wirdu wi di wirdu xaadir ab junni la ko Seexul Xaddiim jox addiya maam Aas Kamara nag joxoon na ko ay barkeelu ginnaaw bu ko maam Aas Kamara joxee barkeelu yi nag ak wirdu wa Seexul Xaddiim nag bindaatoon na ay bayit jagleel ko maam Aas Kamara moomu ndax ca biir bayit de Seexul Xaddiim ma ngi koy wax ne jëriñ ak lor du jóge ci nit ku weex du jóge ci nit ku ñuul waaye ci suñ boroom buur bi tabaaraka wa taala rek lay bàyyi ko ma ngi koy xamal ba tey itam lor ak njëriñ ci buur bi tabaaraka wa taala rek ba tey lay bàyyi ko ba tey itam du jóge ci ku baax du jóge ci ku bon ba tey ma ngay wax maam Aas Kamara njëriñ ak lor ci buur bi tabaaraka wa taala rek ba tey lay bàyyi ko waaye du jóge ci xarit itam du jóge ci ab soppe du bàyyi ko itam ci ab noon. ñu teewlu ñetti way yi ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim defoon ci Ndar Géej googu ginnaaw bu mu seetee maam Aas Kamara te maam Aas Kamara joxoon ko nag lii di wirdu xaadir. ñu teewlu way yem ca defoon ginnaaw bu mu jotee wirdu wa ليس من السودان والبلاد الدر والنفط من الجبار ليس من الفجار والأبرار الدر والنفط من الواب ليس من الأهداء والأحباب. ba tey maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim mas na koo wax mook Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ak Sëriñ Mor Absa Lo yéen ñett yéenay bokk menn at mu ngeen génn àdduna weer wa itam yéen a koy bokk ba tax na itam loolee leen Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim waxoon am na ginnaaw bu maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru génnee àdduna ci bëccëgug alximis ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru Shaxbaan ci àjjuma ja di ñaar fukki fan ak juróom ci weeru Shaxbaan la Sëriñ Mor Absa Lo génn àdduna ca talaata ja di ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci weeru Shaxbaan la Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo génn àdduna kon ñoom ñett ay bés lañ rawantee te noonu la leen ko Seexul Xaddiim waxe woon. ba tey ci liggéeyu maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru ñu mën cee ràññee jumaay njaareem ginnaaw bu ko baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim génnee àdduna maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru moo fa njëkk a jiite àjjuma. ci gàttal daal ku bëggoon a lim lu Seexul Xaddiim jaar ak maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru daa juum. ci gàttal daal ginnaaw bu yoonu murid taxawee ba ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim génnee àdduna maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru moo nekkoon loxoom nday jooram yàlla nañu ko yàlla fayal moom Birahim doomu Mamor Anta Sali Mbàkke ba ak soxna Faty Issa Diop di rakki ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim mi ngi génn àdduna ci feebar bu ko tëral ci dëkk boobu mu goroon di Daaru Muxti ci diiru fukki fan ak juróom ci bërëb bi ndaa jaamoo suñu borom ñu tudde ko bayti ci bisub alxemis ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru Shaxbaan ci atum 1362 ci gàddaay gi alxemis ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru Shaxbaan ci atum 1362 ci gàddaay gi dëppoog muy bisub jeudi 26 août 1943 jeudi 26 août 1943 ci dëkk boobu ko Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim joxoon ndigal mu sanc ko ci kees googu mu bëggoon doon fa jaamoo suñu borom di bayti googu sax lañ ko denc moom
moom maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ginnaaw bu mu génnee àdduna nag doomam ja sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacke moo ko taxawu moo ko jullee ci teewaayu xaritam ba Cheikh Issa Diène ak mbooloo mu takku ci yoonu murita ginnaaw bu mu génnee àdduna ci alxamis ji ñu jébbal ko boroomam ca suba sa di ajjuma Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ibnu sëriñ Touba Cheikhul Khadim mi nekkoon xalifa général des mourides ñëw na fa ci dëkk boobu di Daaru Muxti ànd ak jàmbaari ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Khadim di sëriñ Mbacke Bousso waaye ñoom bi ñuy egsi fekk nañu jébbal suñu boroom kii di maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ba noppi Cheikh Modou Moustapha Mbacke saafonteeg njabootug maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru sëriñ Modou Awa Balla Mbacke nag toogaayu maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ci bis boobu di ajjuma ay xalifaam nag ñii la tëdde moom maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru jeudi 26 août 1943 ba mardi 9 novembre 1982 ka magoon ci njabootam di sëriñ Modou Awa Balla Mbacke moo toogoon ab toogaayam nekk itam xalifaam bu njëkk ñaareelu xalifa maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru sëriñ Abdul Quddus Mbacke ibnu maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru moo toog xalifa mardi 9 novembre 1982 ba bisub talaata 22 avril 2003 talaata 22 avril 2003 ba nëgëri nag ñetteelu xalifa maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru mooy ki fi nekk di sëriñ Cheikh Khady Mbacke ibnu maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ñu koy ñaanal moom sëriñ Cheikh Khady Mbacke suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem ñim séqal maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru moo xam sët la doom la jarbaat la ak taalibeeg soppeb maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ndax sëriñ Cheikh Khady kat sag la ci yoonu murita rawatina nag ci dëkk bi di Daarul Muxti maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru nag am na bis buñ koy fàttaliku wala am na bis buñ ko daa fàttaliku muy li ñu tudde ak màggal ci atum 1944 di ginnaaw bu maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru génnee àdduna ba ca déwén sa la sëriñ Modou Awa Balla Mbacke joxoon ndigal rakkam ja sëriñ Abdul Quddus Mbacke ngir mu bind lettre kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ngir di ko laaj ndigal na ngir ñu roy ko ci bisum ñaar fukki fan ci weeru muharram di bis bi Cheikh Modou Moustapha Mbacke di taxawu Xaadim Rasul ci Touba sëriñ Abdul Quddus Mbacke binduloon na lettre ku ñuy wax Baye Sëriñ Lo Galo ngir di ko wax nag na bind lettre Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ngir di ko roy ci bisum ñaar fukki fan ci weeru muharram di bis boobu Cheikh Modou Moustapha Mbacke di taxawu Xaadim Rasul ci Touba ñoom itam ñu mën koo amal ci Daaru Muxti di ci taxawu maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ginnaaw bu Baye Sëriñ Lo Galo bindee lettre ba sëriñ Abdul Quddus Mbacke yóbbu woon na lettre ba nag ci Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke àndoon nag njabootu maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru ci bis boobu ñuy taxawu ngir di ci fàttaliku borom daaru ci bés bi mu génnee àdduna di ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru Shahbaan màggal googu màggal nañ ko ci ndigalul Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ba ci atum 1954 ci 1954 nag tombeeg Cheikh Mamadou Fadal Mbacke nekk nag ñaareelu xalifa Xaadim Rasul la doon sàkku nag ci njabootug maam Thierno Ibrahima Faty ginnaaw bu ñëwee nag doon ko yëgal si bis boobu bu leen di xamal ne daal bu sañoon ñu bàyyi bis yooyu muy bisub génnub àdduna bi ngir wut nag beneen bis bu ñuy fàttaliku maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru Cheikh Mamadou Fadal Mbacke keroog nag mi ngi wax njabootug maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru bu sañoon nag ñu jël bisu fukki fan ak juróom ci weeru Shahbaan di leen xamal ne bis boobu nag la seen waajur wa maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru gisee waatoon nag waajuram wa di Sëriñ Touba Seexul Xaddiim ci dëkk boobu di Ndar ginnaaw bu Sëriñ Touba Seexul Xaddiim jógee ci géej gi mu nekkaat seenub gisee bu njëkk nañ fabaat bés boobu nag mu nekkaatub daje ci ñaari jëmm yooyu ñoom itam nag ñu di ko fàttaliku ci dëkk boobu di Daarul Muxti kon ci 1955 ba nëgëni fukki fan ak juróom ci weeru Shahbaan la ñuy fàttaliku maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke muy nag bis bi mu njëkk gisee waata ku baax ki Xaadim Rasul ginnaaw bu mu ko fi bàyyee dem ci géej gi maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru bañ ko dalee fàttalikoog léegi bennum at rek la màggal gi amul muy 1954 te at moomu nag la ko Cheikh Mamadou Fadal Mbacke jële ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru baraxlu yóbbu ko ci fukki fan ak juróom ci weeru Shahbaan am na nag yeneen bés yu ñuy fàttaliku maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru muy lu demee ne ay cant ak ay màggal waaye màggal gi ëpp doole daal ci njabootug maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru tañ koy màggalal maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru mooy fukki fan ak juróom ci weeru Shahbaan di dajeem ñaari jëmm ya ñuy ñaan ci doomu Mamor Anta Sali Mbacke ba doomu soxna Faty Issa Diop ba rakk ku baax ki Sëriñ Touba Seexul Xaddiim yàlla nañu ko suñ borom fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te guddal nag fanu njabootam gém fi bàyyi ak nuñ ci mën a bokke ci maam Thierno Ibrahima
Faty Mbacke ndaamal daaru lii di jafe-jafe réew mi itam yàlla na ko suñ boroom saafara ci daraja Ibrahim amin